La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Maulana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah Maulana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ألا في الخلق معلوف صفي الله برحم ألا في الخلق معلوف صفي الله لا أنت الحزن من كل مخوف قوس برحمك ولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله شكر خالص الأعمال والأكوان برحم شكر خالص الأعمال والأكوان الله يليل الجنب لا في سل خليص القلب برحمك ولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله خسوق من سجاياك قياس الخلق برحم خسوق من سجاياك قياس الخلق برحم إله الخلق أعطاك سمام الكون برامك ولك لا إله إلا الله كوكوي باي إله الخلق أعطاك سمام الكون برامك ولك لا إله إلا الله باي لقد أوتيك كن فيكون فضيل الله برام لقد أوتيك كن فيكون فضيل الله باي حبيب العقبى وابو والوجل كل برحمك ولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي أنلت كل جدواك سوى صادق برحمة أنلت كل جدواك سوى صادق برحمة أنلت كل جدواك سوى صادق باي جميل الجابر الكسر لمن وافاك برامك ولك لا إله إلا الله كوكوي باي جميل الجابر الكسر لمن وافاك برامك ولك لا إله إلا الله باي إمام الأولياء كلا في هذا الوقت برام إمام الأولياء كلا في هذا الوقت باي بروس الحق والتقي قوى العرفان برامك ولا لا إله إلا الله لا إله إلا الله رميت القصر لدني لآل قصر برام رميت القصر لدني لآل قصر باي أصل لب من لب لآل لب برامك ولك لا إله إلا الله لا إله إلا من باي أصل لب من لب لآل لب برامك ولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي أيام القلب في أعوذ والله برام يا مو قلبي في أعوذ والله برام يا مو قلبي في أعوذ والله باي يعيم في جبروتي كذا الملكوت برامك ولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي معوت الكون بناسوت بسر الله برام
بعد الكون بنا صوت سر الله باي أسر سر لسره لآل سر برام كولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله بايو الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله من باي وصلى الله ما دام بصفات ذات برهما لا إلا الله لا إله إلا الله على أصول مني بني عدنان برهما لا إلا الله لا إله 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 إلا الله با من يتيم إلا الله با لا إله إلا الله با لا إله إلا الله با الله لا إله إلا الله با لا إله إلا الله با الله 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 لا إله إلا الله با لا إله إلا الله با لا إله إلا الله با الله باي مامور وايو باي لا إزارو الله وايو باي لا الله باي مامور وايو باي لا الله باي مامور وايو باي لا الله باي مامور كولا لالدي باي مامور كولا لالدي الله بناني لو خدولا لا الله باي مامور كولا لالدي الله باي مامور كولا لالدي إسارو الله كولا لالدي الله باي مامور كولا لالدي الله باي مامور كولا لالدي بالله وانا لو خدولا لا باي برama moy sa doole baay Maamura barama moy sa doole Allah baay Maamur kula lalde esaru ula la qodula la esaru ula kula laljo Allah baay Maamur kula lalde Allah baay Maamur kula lalde baay Maamur kula lalde baay Maamur kula lalde Ansarullah jërëjëf Baye Niass lii yëpp mu ngi ci waajtaayu 31 décembre inshallah ku bëgg a dégg zikkar soo xam ne maanaam danañ sikkar ba mulkook malakoot jaxasoo jokkaloo muy jour 31 décembre bés la boo xam ne bésu tudd yàlla la bés la boo xam ne waxtaan ci yonent bi ci Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu ak ci Mawlana Cheikh Ibrahim lu ngeen bëgg a dégg rek ñëw leen 31 décembre inshallah ñu ngi leen di dencal li des ba 31 décembre am na ñuy wax ne ñun li ñu jaaxal mooy 31 décembre ay la duñ lay gis
ngay zikkar lu bari waaye incha allah dégg nañ loolu yëpp te ñu ngi leen di wax ne ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax incha allah ren moom xaw ma kañ ngeen daanu dégg zikkari Aida mais ren moom bu soobee yàlla di ngeen déglu sikkar ba kontaan te it di ngeen déglu waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim ba kontaan incha allah ñu ngi woo mbokku taalibe yi yëpp rawatina nag ñun suñuy soppe képp koo xam ne daal bëgg nga man ma bég maa ngi lay wax ne la man Aida Moubaye aw ma bés bu ëpp 31 décembre képp koo xam ne daal danga ma bëgg bégal te mu leer la ne lii boo ko defee ma kontaan mooy ñëwal 31 décembre incha allah ñu bokk foofal guddi googu noonu ndax lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam lépp Cheikh Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu waaye lépp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la waaw ñu ngi ci ñaan yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla ñu fekkee ko ñaan yàlla ñu tal ko waaye ñu ngi ñaanal ki nga xam ne tey mooy borom 31 décembre muy bàyyi Cheikh Mamour Insa Ruuxulaay yàlla may ko wér may ko kattan may ko tal may ko fekkee may ko njabootam may ko mbooloo mi may ko àdduna bi yépp ak képp koo xam ne sa yéene mooy nga ñëw pour taaral guddi googu di guddik 31 décembre ñi ngi woowaa àdduna bàyyi wuñ kenn macha allah